dinaa la jox sama numéro personnel ñuy déggal ci sama numéro WhatsApp bi dégg nga. incha allah ku baax incha allah. numéro bi am na WhatsApp. waa numéro bi am na WhatsApp waaw. d' accord léegi dama la bëggoon yónnee une montant bi xam ni toll ci 500,000 francs. bu toll ci. bu ko defee 500,000. 500,000 ah loolu de dina taw. waaw dinaa la ko dugal léegi arrangement ne wala wér kon moo la ci. waaw boo ko dugal rek incha allah dinaa ci jot. nga fii moom arrangement ne moo ci gën a yomb. arrangement ne baax na waaw. virement bancaire bi sa compte bi baaxul plafonné. sama compte bii nii. yaakaaruma ne plafonné de. actuellement ñaata moo nekk ci compte bi. jamono bii nii. wax dëgg yàlla de yaakaar naa 120,000 mu ngi fa yoo xamante ni war naa koo mottali pour jënd ci xar jox ko jaami yàlla yi te yàlla tax. macha allah. léegi daa la defal virement bu toll ci 500,000 francs léegi ak sama compte dégg nga. incha allah amul benn problème. léegi da ngay def bien 144,391 étoile. xaaral xaaral. da def ci téléphone bi directement pour nga mën a jël message. ma def lan jeez. 144 jeez. 144 jeez. 391 étoile. 391 étoile. loolu bi da jeez 144 jeez 391 étoile. waaw loolu laa def waaw. da ngay def sa code secret nga def jeez touche appel li nga jël message dépp bi léegi léegi. waaw ma def sama code secret. defal jeez après nga def jeez touche appel. waaw def naa touche appel. defal appel. waaw bës naa appel. waaw lu la bindal votre code temporaire qui vous permet de finaliser votre paiement en ligne. waaw. code bi ñu la jox ñaata la. code bi ma jox. mooy ma xool code bi 00. 00. 722. 722. 9. 9. d' accord nga ne ñaata moo nekk ci compte bi. 120,000. 120,000 francs. waaw moo ci léegi di nga gis dépp bu toll ci 500,000 boo xamante ni man maa la ko yónnee léegi léegi. ku baax tee ngaa dem liggéey te yàlla tax te bàyyi sa caaxaan yi. yow la tee waral liggéey. ku baax demal liggéey demal nga liggéey. demal nga liggéey borom baax li ngay def yàlla gërëmul yeneen ci gërëmul. nii ngeen di def di lor jaami yàlla yi bàyyi leen li ngeen def te dem liggéey. ay kàcc ak fen ak caaxaan kenn amu ci teg ku ci tekki it suba nga torox. ay fen ak kàcc ak caaxaan. tey lii nga ma wax su ma ko defoon xaalis bi nekk sama compte nga yóbbu ko après lekk ko mu jariñ la lan. mu jariñ la bànneexu àdduna. mais ëllëg yomal xiyaam da ngay faatu de ku baax. waaw kon nag tee ngaa jub te jubbantiku te jéem a jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi. nii ngeen di def di toroxal jaami yàlla yi mais toroxalu leen leen da ngeen leen di teral ëllëg yomal xiyaam da ngeen ko layoog seen borom de.